bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa khadimihi wa ummatihi ajmain. noo ngi siyaar bu baax mbokki taalibe yi rawatina ci bisu aljuma bi di ñaan sunu boroom nangul nu dellusi ak yéen ci Fathul Wahhab bi ñu doon firi te lépp rek di njariñ di ñaan suñu borom def nu jariñoo ko bu baax a baax. noo ngi tolloon nag fa sëriñ bi waxe ne koo xam ne di daa bëgg yàlla defal ko ñu tuddi salaatiin di buuri àdduna yi ba ñay àtte ba mboolem nit ñëpp sax baa muy dem fenn di fa ñaani ay kayit ba dara lu mu yittewoo daal mu bëgg nag ñooñu bëgg ko lool ba lu muy bëgg ci ñoom yàlla yombalal ko maanaam daal mu bëgg daal ñëpp rek bëgg ko ci gàttal jox ko wàccuwaay day woor bisub alxamis bu ngoon jotee mu doge loo xam ne suukar lay doon ñam am suukar ak tàndarma bu noppee mu teg ci jàng bismillahi rahmaani rahim téeméer yoon ak ñaar fukk ak benn gannaaw nag bu jullee timis ba nag ba dog ba noppi te la mu waxoon nañ ko léegi buy dog tàndarma lay doge ak ñam am suukar. bismillahi rahmaani rahim da koy jàng téeméer yoon ak ñaar fukk ak benn bu noppee nag saxoo di ko jàng ba waxtu mu bëgg a tëdd jot. bu jullee suba ba noppi mu jàngaat bismillahi rahmaani rahim ñaar téeméer yoon ak ñaar fukk benn daal di wuti saxfaraan ak misk ak maawul werd bind ci aw kayit ci yett yooyu la koy bindee saxfaraan ak misk ak maawul werd ci lay bindee bismillahi rahmaani rahim ci lay daggatee xaraf yi nag day tàqale xaraf yi noonu nga gisee ci kayit bi ci kii bi ci vidéo bi. su ko defee nag mu daal di jël kayit woowu nga xam ne moom la bindee bismillahi rahmaani rahim ci saxfaraan ak miski ak maawul werdi daal koy booleeg cuuraay suuroo ko nag su noppee bindaat ko noonu ñaar fukki yoon ak benn daal koy takk. lii day nee na ku ko def ku ko gis rek dana ko bëgg tar lool moom lay wax naan wa man araada an yakuna mahbuban wa marghuban wa mu'azzazan wa mukarraman inda salatin wal qudaa wa inda sa'iri nnaas aw araada duxula alayhim li ajli maslaha falyasum yawma alxamis wa yuftir bitamri wa sukkar wa yaqra bismillahi rahmani rahim 121 marra ba'da salati almaghrib wa yaduumu ala qiraatiha ila waqti nawmi wa yawma aljumaa ba'da salati subhi yaqra'u albasmala 21 wa 100 marra thumma yaktubu bi za'faran wa miskin wa ma'i wird ala waraqin bil huruf al muqatta'a 21 basmala misaaluha ba siin mim comme noonu ñu gisee day daggati xaraf yi summa yubaxiru hada al waraqa bil 'ud thumma yaxmiluha ala nafsihi fa kullu man ra'ahu ahabbahu hubban shadida. ñu jàll nee na bismillahi rahmaani rahim boo ko bindee daal di taqale xaraf yi comme ne ñu waxe woon léegi 21 ñaar fukki yoon ak benn soo ko bindee nii ba noppi rek da nga cee tofal nag jàng ko ànd ci yéene ju sell yéene ju dëggu téeméeri yoon nga jël loolu nga bind te taqale xaraf yi te waxoon nañ 21 doon ñaar fukk ak benn nga def ko ci sa alal neen alal ji dana barkeel lool te dana dolli ko. wa minha anna baa al basmala ida kutibat hakada baa siin la bëgg a wax 21 marra wa tuliyat alayha al basmala bi niyatin sadiqa 100 marra wa wadaha fi maalihi zaadat barakatuhu wa nama. nee na boo bindee aljalaala te mooy ismullah tur yàlla rek ni allah ci ndab lu set maanaam mel ne palaat ba dara
nu mu toll rek baax na da ngay fexe bind palaat bi ba mu fees rek waaye waxut ko ab lim buñ koy bind daa wax bi hasabi ma yasaxul ina kem nu palaat ba toll rek nga bind ko ba mu fees koo xam ne day daanu rab mu ne seytaane boo ko wisee seytaane boobu ko doon daaneel ba rab wa dana lakk ba loola denc moom wa minha anna man kataba lafzal jalala ay ismallah fi ina in nadif mukarraran bi hasabi ma yasaxul ina wa rasha bihi almasruux ixtaraqa seytaanu nee na koo xam ne jiit da ko fet mbaa jaan su bindee bismillahi rahmaani rahim daggate xaraf yi niñ ko waxoon ba siin nga xam da ngay tàqale xaraf yi ba mat nga bindi ayab salaamun ala nuuhin fil alamin moom it da ngay daggate xaraf yi siin laam miim noonu nga koy binde ba mat nga daal di naan ndox moomu da nga koy def saafara naan ko jiit jooju ba jaan jooju la fettoon dangar jëpp dana dañ nga tane nga wér wa man ladagatu xaqrabun aw xayya yaktubul basmala muqattaatan suma yaktubul aya salaamun ala nuuhin fil alamin muqattaatan suma yashrabul ma dalika alladi shafaahu llahu taala nee na baatub arrahman nee na baat bi boo ko bindee benn yoon noonu daal di jàng nag yaa rahman téeméer yoon ak juróom fukk 150 daal di koy tifli baat ba nga bind benn yoon rek nga daal koy takk nag soo duggee ci nituk àdduna buur ba àdduna mbaa koo xam ne ab tooñkat bu jeng te nga ragal ne dana mën na laa lor du la mën a lor mukk wa minha anna man kataba arrahman summa yaqulu 150 maratan ya rahman wa yanfuqu alayhi wa yaxmiluhu ida daxala ala sultaan aw ala zalimin jair lam yadurrahu abada nee na arrahim baatub arrahim ba tey soo ko bindee daggate xaraf yi def alif laam ra xaaloon ko yaa miim danga koy bind ñaar téeméer yoon ak juróom-ñett fukk 280 daat koy takk nee na loolu tul la maanaam weñ gu ñuul du la dugg buñ la ko jamee ba nangam du dugg tul la paaka yi du la mën a dagg mooy li ñuy wax tul rek jees it ba tey neen du la mën a dagg loolu daal li mu bëgg a tënk mooy tul la ci weñ loo xam ne weñ gu mën a jame moo xam jees yi ba jumtukaayu xale bu mu mën a doon ba paaka ba xeej ba fet ba yu mën a doon waaye nag nee na boo koy bind nga bind ko mbindin mu jekkale ko jekkin wu rafet arrahim na nga koy bindee te rafet ci njort bu baax nag loolu boo ko defee noonu mu wax nee na tul la wa minha anna man kataba arrahim muqattaatan 280 marra suma yaxmiluhu lam tuassir alatul xarbi fii wala taqtau sikkiinu wa sayf fal yaktub nag ala ahsani tartib wa xusni van loolu daal moom nee na moom tul la moom